أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروني لله ملك السماوات والأرض وما فيهن وهو على كل شيء قدير السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مانغي نيو di siyaar di ñaanal kilifay jotaay bi Serigne Babacar Ciss yàlla na ko yàlla bàyyi ci sunu kanam fu mu gestuñu gis ñu te yàlla defal ko sutura yàlla yokk ay xéewalam noo nga ñaan yàlla ci mbaaxam ci daraja yonante yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Mouhamadul Muntaxa ndigalam bi tax muy daje fii yàlla bàyyi ko ci àddina mu yàgg koo woote ndax wooteem yépp njariñ la ci askan wi ci murit yi ci islaam yi ak mbindeef yi nekk ci dëkk bi yépp kon nag ñoo ngi ñaan yàlla ci barki sëñ Touba mi mu wóotu mu toog fa lu yàgg ñu yàgg koo fekke Touba Serigne Mbaye jërëjëf mbokk taalibe wax dëgg yàlla Baye Assane dafa baax mais dama ko waxoon ni na ma jéggal rek waaye Baye Fall bu jëfewul ndigal rek tooñ na te sëriñ bi jomb naa mu ñaan ma dara ma bañ koo def kon nag mbokk taalibe góor ak jigéen mag ak ndaw ñoo ngi leen di ndokklu ci bis bii ñu daje jëfe ndigalu Serigne Touba yéen ñi nga xam ne yàlla moo dogal ci ren baaxelee ngeen bëgg xasiida ngeen bëgg alquran ba fu ñu nee muriti ngeen jóg nañ ko def sunu sasu bopp sëñ Abdoulaye daf ñoo waxoon ni murit fu mu ne na def fa mu ne Touba moo tax dëkk boo dem rek ñu ne Touba nangam Touba nangam kon nag yéen lañu ràññee ni yéen ñii ay murit yi ngeen ndigal bu jógee Touba lu mu guddi Serigne Babacar wax na ko xam naa ni duma ciy delluwaat waaye dañuy soññante rek penc bi daa am kilifa lu mu rafet balaa ñu koy wax na ko kilifa gi yëg waxuma bu rafetul nag waaye lu mu rafet laa la wax balaa ñu koy yëkkati ci kaw nañ ci dem ci kilifa gi te buñ ko déggee it nañ ci teel a jóg ku nekkal li ci war nga def ko maa ngi soññi rek bu fekkente ne wax nañu jàpp nañu bés bi bépp mbokk taalibe bu ko dégg nga teel a yegg ci barab bi fii ñu waxtaane li ñu war a waxtaane bu jee dañuy teel a jàng kaamil ñu teel koo jàng ñu tekk ay xasaayid loolu organisation la ñun ñëpp ñu farlu ci loolu bis bii nag bisu murit la bisu lislaam la njabootu sëñ Touba ñoo ko woote sëñ Touba nekk yoonu murit moo ko sos li may wax du waxi borom xam-xam du waxi ku maandu lool it waaye waxu ku dégg lu neex ci xol la rek ma wax ne fii jotaay murit la mën ci bëggalante suñu Serigne Touba sëñ Touba moo woote ma kenn fekku ci mu ne yàlla ma may na ma loo xam ni du jeex mukk dama di borom njariñ woo xam ni amuma benn loraange ku am njariñ te sariñ du te amoo benn loraange te ku ñëw ci yow njariñ ba muy sàkk yow du jeex mukk foo mën a ne nit ñi daañ la fa fekk sëñ Touba moo ne wallaahu yanzuruni wal xalqu tatba'uni fil barri wal bahri za nafin bilatan yàllaa ma dimbali xam nga Serigne Touba li doy ci ay mbiram wanewul boppam yàlla la wane ba mu ñëpp xam ni kii yàlla la wane waaye ku liggéeyal yàlla liggéeyal ndawal yàlla bi mu bokkal jamono muy Seydina Muhammad alayhi salaam bokkuñu jamono ci pes waaye mooy sunu yonant Seydina Muhammad yàlla wax ñu ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónni wala dara loolu laa ngay doon mbindeef yërmande ci mbindeef yépp mu ne ko wa ma arsalnaaka illa bil haqq dama laa yónni ci kaw dëgg nag bashiran wa nasiran na ngay bëggal a jaam ñi
ku la gis ci ni ma la bindee ak ni nga ci gaw ci yoon rek na bëgg ci yow ku tegewul ci yoon bu la gisee ni ngay doxee rek na am yëg ni tegewul ci yoon ba mu waaru ci yow loolu la ñu yónnee Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba mii nag nekk ci lislaamu Seydina Muhammad boobu di wax ay Serigne Touba di wax yonant bi qualité yoo xam ni bari na nit ànd ak yonant bi ci jamono ni muy waxee yoonam bi ngay waxee noonu yonant yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Serigne Touba moo wax ni kii ma nekkal kii ma gis bi mu ñëwulee kenn mësu koo gis bu mu nekkee ak ñun ba mu dem kenn dootul gis ku mel ni Seydina Muhammad dafay junj nag tuddul turam dafa ne wa huwa akmalul wara xalqan wa xulxan zahara wal mislu xattu lam yura walañ yura fii siyami Sëñ Tuubaa loolu la wax mais wax jooju ñépp xam ni yonente yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la junj mais tuddul turam Serigne Touba dem ci Matlabul Fawzayni mu ni nafsi wa diini summa ahli wal walad wa maskani laka wa di atun abad kii may wax sama bakkan bii sama diina gii sama askan bii nga xam ne ñooy murit gi ak ñii nga xam ne nee nañu samay doom lañu ak sama jumaa ji jox naa ko rasul ki may wax nii àddiyee faw te tuddul tur Sëñ Touba mu ne kii may wax mooy wasilati mooy sama sëriñ wa junnati moo may defaando wa jannati saa yu ma tuddee turam rek mel ni moo dàq aljanna ci man mooy sama aljanna mu ni faridati mooy sama farata naafilati mooy sama naafila wa sunnati mooy sama sunna te tuddul tudd Sëriñ Touba nee na yonante bi mooy tur ki may wax mooy sama sëriñ mooy ki may défendre mooy sama aljanna mooy sama farata mooy sama sunna mooy sama naafila mu ne kii may wax mooy sayidina mooy sunu sang shafiina kooku moo may ram muhammadin mu doog a tudd Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ne alayhi sarmadan asalaatu samad mu ne kii may wax di Seydina Muhammad yàlla na nekk ci moom jàmm faw jàmm boo xam ne as-samad la tudd as-samadu tudd sunu borom la képp ku wan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doo am jàmmi addina doo am jàmmi àllaaxira as-samadu la ñëpp jublu te jubluwul kenn kooku mooy yàlla jàmme bi mu yor jox na ko Seydina Muhammad ku ko wan jàmm addina doo am jàmm àllaaxira Sëriñ Tuubaa mi wax loolu yonent bi moom moo wax ni talabta rasulallahi lii fawqa matlabi minallaahi rabbi war rajaa lam yuxayyib dama doon wut fukk ci yàlla yonent bi jël ma am lu ma ñeenti téeméer ci yàlla kon Sëñ Tuubaa waxul ni moo may boppam yonent bi moo ko sàkkul loolu ci diggantam ak borom kon bu fekkee nag ñun dañoo yaakaar Sëñ Tuubaa ñu ànd ak moom te li ñu yaakaar ci suñu diggante ak suñu borom mënuñu koo mutal ñu wut mu doon suñu wasila mooy ki lay ñaanal intervention sa diggante ak yàlla boo tooñee yàlla te sa làmmañ takk yàlla mënoo tuub yàlla kooku jéggul la yàlla moromu la yàlla yóbbu aljanna lii la ñu yor toppee Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa moo ne wajhu lladi yuhibbuni tabiyat yow ma wujuhu suhadaa tabiyat bu ëllëg yowmal xiyaamatu ak bar jotee nit ñi dem aljanna seen xanam day weex tàll Sëñ Tuubaa nee na képp ku ma sopp ci sa xol bu ëllëgee yowmal xiyaamatu ak bar da nga lay boole ci ñooñu tax dugg aljanna sa xar kanam day weex tàll waaye ñun aljanna rek lañ fiy wut ci àddina mënuñu koo amee fenn nag loolu naa tënku ci ndëgëyu Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul ki ko yaakaar laa wax yàlla sunu borom moo ñu wax ni maa min daabatin fil ardi illa alallaahi risquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawdaaha kullun fii kitaabin mubiin li ñu war a wërsëgaloo àdduna fii yàlla moo ñu ko nattal
ñii dinañu am étage ñii dinañu am oto ñii dañu am sax voiture ñii dañu am police loolu yàlla moo ko def boo nangoo dogalu yàlla nag da ngay nangu lépp lu mu dogal ci jàmbi rek nga nangul ko sëñ Touba yàllaa ko def ni mu ko def te bi ko yàlla di defal loolu tàggul ma sàmba teggul ma dàmb yàlla nee na fa alun li maa yurid am naa kàttan am kàttan boo xam ne lu ma bëgg a def du ma wax nit kaay jàppale ma fii nu ma neexee laa koy defee mu ne yaf aluma sha nu ma soobee noonu laa koy defee loolu la moo dox diggante sëñ Touba ak rasulillahi yàlla defal ko li mu ko defal boo yaakaaree sëñ Touba nag wóor la ni boo ñaanee yàlla mi ngi faj say aajo ci daraje Cheikh Ahmadou Bamba na nga seet lan la Serigne Touba jara ci jëf ak ci wax yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na boo gisee loo xam ne bii neexul na nga ko dindi ak sa loxo boo ko mënulee dindi ak sa loxo na nga ko jéebaane ba jaam yëpp yëg ni lii neexuma boo ko mënulee na nga ko muñ ci sa xol kon nag bu fekkee ni noonu dañoo yaakaar sëñ Touba ñu bokk ndey bokk bàyyi sëñ Babacar fii mooy kilifa gi lépp lu murid di yëkkat rek nañ ko teel a wax mu teel a wax njaboot gi wuti wana ba tagu dina ba bulug ba bétif binnoo sax ñun ñëpp ñu daje fa ndax moo fii sunu Cheikh Mouhamadul Mountakha dañuy ñaan yàlla guddal fanam lool yàlla béral ay cëram sëñ Babacar nee na kilifa yi daje yëpp ku fi jógee am nga fooy nangoo ndigal waaye bu ñu wootee fii rek ci moom mii la ñuy nangoo ndigal kon nag sëñ Babacar ñoo ngi lay ñaanal wér gu yaram ñoo ngi lay ñaanal gudd fan ñaan yàlla sunu taalibe ñu baax ñu ñàkk baax ñu mat ñu ñàkk mat yàlla nañu yàlla boole ci taalibe Cheikh Ahmadou Bamba yi sëñ Touba nangul wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ñaan acca bismillah acca bismillah amin fu waay nee na tàllal loxo amin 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 ya amin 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 barke Tuubaa ak sa ngeen jëf